Adama Fall responsable bu APR bi lañu daal di teg loxo division spéciale bu cybersécurité moo amal lu ni mel moom responsable APR bi li ñu koy daal di tuumal moo di dafa daal di retiré ci compte web am 70 000 francs yoo xamante ni moomu ko maanaam ka ko doon yónnee dafa juum daal di koy def ci numéro moom Adama Fall daal di koy retiré loolu moom moo waral ñu daal di koy teg loxo diggante mardi ba mercredi kon mi ngi ci loxoy yoon moom Adama Fall nag ba ñu ko daal di convoqué la mu daal di xamle moom moo di loolee dara du ca dëgg ndax moom sax numéro bii ñuy wax amul benn yoon application boobee di web ba mu ciy def ay retrait waaye nag ki nga xamante ni moom moo daal di moom 70 000 yi porté ko plainte ba ñu koy convoqué nee na moom Adama Fall retiré na koppar yu ni mel te juumul benn yoon ci numéro boobee muy wax di noonee nag la kon ñu daal di defi càmbar enquêteurs yi daal di découvrir ne Adama Fall retiré na bel et bien 70 000 francs yooyu ñuy wax ci numéro bu ni mel loolee waral nag ñu daal di koy def garde à vue ba présenté ko ki nga xamante ni nag moom moo di yóbbu nañ ko kon ni ki démb defeere ko ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru te it daañu ko àtte le 2 juin la ñu wax bu amul soppite dina taxaw ci kanamu yoon ñu xam fu wànneen di mujjee ki gëtam ci dossier bu ni mel. tardel ma sama demu marché man kañ laay yegg marché ah marché laa doon bëgg a dem mais gis nga mais dama obligé weññee ko pour wax ak yéen parce que njabooti léegi ñoo dañ doy waar da ngay jur say doom teg leen ci yoonu siraatal mustaqim jàngaloo leen sàcc jàngaloo leen fet jàngaloo leen truand buñ màggee jël seen yoonu bopp sa petit Adama Fall laa di appel ma Adama oui Adama Fall Adama viens Adama c'est vrai que c'est toi qui as volé les 60 000 Adama yërëm ma Adama dama bokk ak samay nawle koñ bi mënatuma ci fu ma génn ñu ne ma sa dooma sàcc 70 000 Adama boo demee bay sàcc Adama mënoon ngaa jël ay milliards ñu génn dëkk bi def gàddaay Adama jëloo lu dul fukki junni ak ñeent Adama fukki junni ak ñeent loo ci mën a jënd Adama Fall mat laa sax mënu koo jar Adama Fall rusoo nga sa yaay nag Adama waxoon naa la moytul Sonko nga bañ nee naa la Sonko wàlliwu la ku ko songu sànku léegi nag gars yi Adama Fall mii nag mi ngi mandat dépôt sàcc bu rëy la daa sàcc dafa am benn waay bu juum envoyé ko xaalis 70 000 di ko woo mu bañ koo jël Adama retiré xaalis bi léegi waa ji nag porté ko plainte xam naa nag waa ji ab patriote la te patriote yi moom seen xaalis wax dëgg fa neex yàlla lekkul Adama da daan toog ci télé yi di fen léegi doyatu ko day sàcc la moo la jaral li yow nekkate sa wax ju bëri ci yëpp ab sàcc nga juboo lii la ñuy wax seen jubadi keroog nag dégg naa la nga toog ci plateau naan non tabaski ren bi sama xar Ousmane Sonko moo ma koy jox ci par force Adama kon yow da ngaa amut xaru tabaski moo tax nga luubal alalu jàmbur sàcc nga léegi nag cette fois-ci moom xam nga da nga daan dem di ñëw mais cette fois-ci doo ñëwaat parce que yóbbu na la mandat dépôt lii moo tax rek ñu naan waa APR ay sàcc ngeen kéwél du tëb doom de bëj sagam seeni ministre ak seeni DG ñoo mën a sàcc alal réew mi sax comme tumaak yéen mbuucaa mbuuci léegi nag au suivant gars yi comme d'habitude Adama Fall mi sàcc bu rëy la na ko adduna bi yëpp sàcc nga dési ko la ndax Adama Fall yaay chroniqueur bi njëkk a tëdd jeel ndax 70 000 waaw li histoire dina ko bind dinañ ko revue de presse waaye journaux yi tamit dinañ ko def à la une Adama Fall yaay premier chroniqueur boo xamante ne dangaa détourné 70 000 ci weebu jàmbur mu juum envoyé la ko wala ne la damaa juum Adama Fall nga ne ko bu dee juum nga dootoo ci jot Adama Fall nga retiré mbay wéef ba Adama Fall nga lekk ko Adama Fall boo yemoon ci lekk bi sax du metti ak retiré bi Adama Fall nga retiré 70 000 ba pare Adama dugal ko mode de silence mënatu laa jot injoignable Adama Fall nag yàlla dogal na ca dëgg-dëgg boo ko yóbbu la ci yoon ñu traqué la ba jàpp la waaw yóbbu nañ la rëbës de waaw yaay ki njëkk a tëdd ci sàcc goo xamante ni dafa flagrant délit waaw moom foofu lañ la war a yóbbu waaw lii la yàlla dogal ca dëgg-dëgg Adama Fall su ko yàlla dogalee man dana tëdd ñu ko déem gu njëkk ca rëbës waaw la tax mu tëdd fa nag man laa leen di expliquer Adama Fall dina tëdd jeel ci 70 000 yoo xamante ne naa ko doon yónnee wéef damay revue de presse yéen a ngi dégg waaw
yaa di ko yónnee mu juum daan ni ko ne damaa juum Adama Fall nga ne ko boo juumee yaa xam dama ko retiré ko lekk ko ba pare dugal ko silence kooku topp la ci yoon ma yóbbuloo nag yaa ngi te fanaani sa première guddi Rebeuss waaw chroniqueur bu mag bi waaw chroniqueur bi nga xamante ne bu toogee day dul di waabare rek waaw moytu leen Sonko ngeen bay ñoo fi gën a weex donc nag sa histoire 70 000 yi daal nang ñu ci kaccat suñu yoon newu ci attan ngaa génn nag naa patriote la Naby Vision yaa ngi dégg kala porté plainte xamul woon sax ku tudd Adama Fall moo retiré xaalis bi waaw da doon bu envoyé mu juum ndekete yow la ndeysaan bu leen ñu ci tudd na ñun ñoo gën a weex donc ñu nag papa lu leen dal ngeen ni Sonko la ak njabootam bi bii nag Adama Fall na nga am ngor rek nga gérer ko nga kaccat ñu ci dama lay expliquer rek génn leen ñu ci waaw kaccat leen ñu ci de suñu yoon newu ci xam naa leen man ngeen a xëy suba wala juutal Fall génn daal ne pièce la buñ ko teg patriote la ñun comprendre nañ leen ndax yéen du rek ci dul ngeen di dundee te man li ma jaaxal du loolu waaye yéen est-ce que ku nii chroniqueur yi ci plateau yi ne dañuy opposé wu ñii est-ce que soxlawuñu ay ñaan parce que ñii boo leen xoolee da nga naan ñu ngi encaissé xaalis bu weex tàll seen wax juré ji dañuy wax ba seen dënn yi tàng jër ñu ñaqutoo xew ku ci mel ni juutal Fall moom day wax ba tëflit yi génn muy bëba bi Adama Fall mu war naa jël 70 000 jàmbur yoo xamante ne Wave la bu doon envoyé mu juum envoyé ko te li ma gën a jaaxal ci affaire bi parce que Wave bu fekkee da ngaa Wave juum envoyé ko nit ci saa si boo dee nee Wave bi damaa juum mën na ko retiré delluwaat la ko mais Adama Fall xanaa waaye saa ci professionnel laa leen di expliquer xam naa xaalis bi daa dugg rek mu retiré ko Adama Fall yow garaaw nga de Adama Fall garaaw nga trop ndax man xam naa ne 70 000 bu duggee kooku juum. bu delluwaatee ci Wave bi dañuy retiré waat xaalis bi mais le fait que mënatu koo retiré loolu mooy wane Adama Fall ko yaa ngi woon ci buntu Wave bi xaalis bi daa dugg rek nga retiré ko waaw nan la war a mën a demee laay lii la Adama Fall bi sàcc professionnel la yàlla baax na man di tegoon naa am yéen a ngi am lu ne ci seen wax ju metti ji waaye kon yéen amu leen dara ci seen wax ji nii yéen waa APR kon dañ leen a liggéey li ngeen nekkee nii kon waa APR am na lu ñu leen def ni ngeen nekkee seen wax ju metti ji ngeen nekkee bu dee benn 70 000 francs Adama Fall moom nga maroode noonu bañ jàllale la Rebeuss ak fi réew mi toll nii te parce que ji jub si sa njaboot gi soxla na waa Adama Fall looy wax waa koñ ba sa jabar ji da xam naa dootul génn ca koñ ba laa xira yoo ñoo fi gën a weex donc nag xam naa leen de ñu nag suñu papa ñoo fi gën a weex donc teem ngeen génn fii naan Sonko ne ci ginnaawam ak ki doon porté plainte patriote la kaccat leen ñu ci suñ yónnee ko ci moytu leen Sonko rek ngeen bañ yéen a ngi noonu Sonko ngi noonu suñu yónnee ko ci ne ni ñu ci génn bañ set kooku noonu ba muy jum di yónnee numéro bi xamul woon ndax ku tudd Adama Fall moom numéro bi xamu ci woon dara dañ koo topp ba mu yem ci yow ñu jàpp la kon nag Adama Fall amal ngor ak fulla ak fayda ak dignité goo xamante ne bu ñu ci tudd papa Naby Vision yaa ngi dégg bu ñu ci tudd de suñu yónnee ko ci yóbbuñ te ñu na ngeen ñu ci kaccet nag lu xaw na ngeen di ñun la bii yoon nag yàlla daf ñoo setal wicc xam naa leen ku ci mel ni juutal Fall day génn toog di wax di ñu chargé naa patriote yi la dañ ko tànn pièce kenn piège ko kii da doon yónnee Wave juum yónnee 70 000 yi ci numéro Adama Fall mu woo ko na ko damaa juum ci Wave bi Adama Fall na ko c'est fini récupéré naa ko cop na kooku topp ko mu jigi mu dugal ko silencieux yaa ngi dégg mënatu koo jot fenn injoignable mu dee porter plainte yow xaalis boobu xamoo ndax dañ cee war a jënd garab ko feebar yow xaalis boobu xamoo ndax dañ cee war a mottali koy opéré yow xaalis boobu xamoo xaalisu lan la man gis nga nit bu juumee ci Wave ba envoyé ma man sama xel tig ci loolu lay njëkk a dem man nit mas na maa juum envoyé ma 200 000 ci saa si dafa woote ma ne ko dangaa juum kañ ma ne ko delluwaatal ci Wave bi parce que mënuma génn fii instant bi delluwaatal ci di Wave bi nga ko envoyé léegi wala nga woote si numéro Wave bi boo ko wootee danañ ko récupérer léegi joxaat la ko mu ne ma waaw ma ne ko su fekkee mënul nekk nga wax ma ko man ma bàyyi li may def ma dem ci Wave bi ma envoyé waat la ko wallahi azim parce que man yow doo xam xaalis boobu pour ku war a sauver bakkan la wala xaalis boobu pour ku war a jënd garab gu urgent la doo xam garabu diabète la doo xam garabu tension la war a jënd doo xam lan la moo tax bu nit juumee ba envoyé la xaalis rek ak lu foo mënti toll ci ñàkk ak sa soxla lu mu taxaw bul jël xaalis si jàmbur boobu di ko lekk man même mas naa toog benn jour ñu envoyé ma 20 000 ci saa si kooku dafa maa aw ne ma damaa juum ma ne ko dangaa juum kañ ndax man jaaxal na ma mu ne ma nu may def ma ne ko wooteel numéro Wave bi soo leen woowee nga ne da nga doon envoyé nga juum envoyé ko ci sama numéro bii nga joxe sama numéro dinañ ko jël envoyé waat la ko mu ne ma ay waay soxna si mbaa dinañ ma ko jox ma ne ko wallahi azim dinañ la ko jox dangaa juum
parce que man bugguma loolu nit envoyé la xaalis rek mu juum rek nga jël xaalis ba léegi parce que yow xamoo xaalis boobu xaalis bi lan la xamoo dafa war a sauver ay vie am na garabu tension yoo xamante ne bu jeexee borom bu ko amul mën na faa jaaree dee am na ay diabétique yoo xamante ne ñoo war a jënd seen ay garab yow léegi nit juum yónnee la xaalis sax da nga récupérer daal di commencé lekk réew mi daa changé réew mi changé na de Sonko jomaay Sonko Adama ki yor rek man sàcc gi sax métti ma mais gàcce gi moo ma topp ci suba ba léegi mënu maa wax ndax damaa ruus ndax Adama li mu daan toog di wax ci plateau yi ak dënd bi mu doon fëgg nga foog ne kii nit ku responsable la Adama nit war naa jum yónnee la 70 000 lan mooy 70 000 ak yow statut bi ngay woote ak daraja gi ngay woote ak fulla ak fayda gi ngay woote ak mën a duul gi ngay woote ci plateau yi ak di diaboliser. Naby Vision. nga jël xaalis jàmbur lekk ba pare bloqué ko dugal ko silencieux mun a fexe ba jot la mu dem fa mbaxana doonee benn ba dama police nag boo xasee ba mbir bi xasee dem ba mbirum police ni ñuy attee sàcc borom mi milliards yi moom la ñuy attee bor sàcc borom fukki dërëm yi loi sàcc moom amul kii moo ëpp xaalis amul kii moo gën a tuuti loolu lu la junjee sàcc rek yéen a bokk atte de waaw te Adama Fall man li ma jaaxal ci sa sàcc gi sàcc laa ko mën a tuddee di ngeen di mën a wax yëpp man gisuma benn yoon foo waxee ci plateau yi seen plateau yi sa convocation ak ki la convoqué ak li nga def bañ convoqué rek ba tey waxoo ci ni day gore yow buñ la masaana convoqué ci leneen lu dul lii da nga daan takk rajo yi Adama yow tamit rek tey ñu ti convoqué la ci 70 000 yi nga xamante ne bis ni ki tey de nommé naa la Adama borom 70 000 yi mooy borom 70 000 yi de la ilaha illallah bii gàcce yam nañu yàlla dolli suturam ñàkk de bu la taxee ñànki mar naan bu mu tax kenn naan fóotit bu robinet ubbee nga rus wallahi azim nit da ngay gore ba dugg biir bàmmeel maa ngi déglu benn histoire Ousmane Sonko buñ doon nettali bu jabaram am ordonnance boo xamante ne 12 000 moo ko teree mu jëndal ko soxnaam boobu ñu ngi ko tegee ay millions et des millions ci table bi pour corrompre ko président Ousmane Sonko delloo xaalis boobu yëpp xam nga de kooku moo am ngor de te jamono boobu mu ngi yor poche am nee na ordonnance boo xam ne 12 000 moom xaw ma junneeg ñaar téeméer pour mu jëndal soxnaam garab googu moom yoru ko ñu tegal ko ay millions ci table bi pour pour corrompre ko mu delloo leen ko waaye ngeen yaakaar ne suñu waa ji nag danañ ko jëndee kenn nag ku goree comme Ousmane Sonko mi ñun danañ ko génnee kenn man waruma intellectuel waruma ay karaat man nit ko jub te dëggu te ragal yàlla man moom laay wër te gis naa ko ci Seydina Ousmane Sonko waaw gor yombul barki yonent yàlla xam Mouhamed gor yombul xam nga ne Adama Fall mii gàcceem gi luñ la tëjee kaso 70 000 lan moo tax ñu tëj la dañoo jum envoyé le wéef nga retiré ko borom di la woo nga dugg ko mode de silence yi yàlla ba Sonko ku ko songu sànku Sonko ak asapaaram Sonko ku ko songu sànku Sonko yàlla nii la yàlla di def yàlla ñëpp la fi nekkal saa yoo ko gëmee génn ci jaamu leen ko balaa ñaaw segam yónneen dem naag saabaam ya waaw lii laa wax. Naby Vision. sama waaji ndama ngi ci gàccee ngi ci de waaye billaay sama waaji ndama ngi ci Sonko yaabo doomu Xadi Ngom ji ak Mamadou Sonko surtout Arfan Sonko beeg Arawaan Ngom bi yow foo jaar yoon la foo bëgg a jaar sax yoon la ñu nag yow ba ici repose ku mel ni yow yombatul tey sama waaji ñu déggee ko noonu rek yóbbu nañ ko jeel